Assalamualaikum warahmatullahi ñu jàam ñëpp di balu ñëpp ak di leen bal ak di jàal Serigne Assane. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sonay sa gëna buñ sante Yalla suñu borom tabaraka ta'ala niñu ko baxé sante te julli ci sali alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam moy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال ثم الصلاة والسلام ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نشيار شنو أمي ييب تي أدونا بي دالكو مكة المكرم ziyare yi ngeen dimi def ta moy rasul ali sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ak l'ensemble de sahaba am yu tedd yoyu wër dekkam yu tedd yi digante makkatul mukarram ak medina ziyar sun xarit ya fa nek len ndokale amna ko xamne du daw du day son nogay ndessan wal yalla ko yalla taxaw amin ya rabbi ay at ñok mom waye fu mu tollu ma ngi gis message sami ci sama bir ndessan kum dajal ne setal len ko sona aissatu neena sayda la fam nek ndessane ma sha Allah munima mangi makkatul mukarram waye lima soppi du fofu yeen ñooñu la ndessane ba wer ko jore sax ndessane mo jël waxtani diko waxtani yeen morom jigeenam ma sha Allah yalla ko yalla defal tawfiq amin ya rabbi sona jeyna ba leg lañ takaliko ci telephone matul 5 minutes ndessane ñu dem amerique kon makkaliko wor rek yep ñu serli dem amerika kontina yep ñu dox len loxo état bi état bi état yi état yep voilà yi wala ñu yoni ko sunu tante waaw comme sama mari ñu ko gér baaxa baaxa mu defal nu ben tour rek waaw ndessane siaré ñu yep yi kon ñu koy siaré mu tamit goor jigen ma ndaw président mo mi ngi dëkk bi waaw waye dafa wut ben délégué bayiko ginaawam waaw modou maram sam mu nga fofa deug la ñu ñaanal leen ñom ñepp américain américain ñom ñepp gor geen yalla yalla taxawu leen amin ya rabbi ñi japp yoon pour ñew yalla na yomb amin ya rabbi amna ci ñu xande sand wax na dañu wara ñew sénégal fi ak novembre décembre bi ñew dox dox seen bir yalla yépp japp ndi bi jay si nabi sallallahu alayhi wasallam amin ya rabbi kon lako wër lepp bayiwun kenn lu nga ci problème mu temps ñu ñew europe siar leen ñom tamit mbolem ko xamne yaangi diglu sen bu tedd bi bu elegant ba pare nak gaaw ci jox la li nga soxla nu nglay ndokel fi nga nek di la nuy sen daara yi sen daara gi nga xamni sen bir nek ngeen di nak fermer sen buntu bu ngeen liwe sax man ngeen sang ab ci tal sa tele jakar lok sona isa mu muru di la jox nak li nga bëgg ci sa diine ndessan barakallah xam nga côté wa europe leg leg jigen ñu mëna sey lañ waaw loolu day amna te yow lañu xol ya leen jangal ndessal fini fem yek mouray yek yoy lañu roy ma sha Allah barakallah leen yalla do xol chat amin ya rabbi tawfiq ak ndimbal ndessal wa kay ñu def def afrique siar mbolam ko fi nek ci ñun téléspectateur yépp téléspectateur ici auditeur auditrice encore bayu ñu kenn afrique tout ça ndessal yalla yalla dolu fi jam ak tawfiq ak ndimbal rawati sénégal gi nek kon bu nuyo penk saw ndey jor chamu danaka matna matna kay wa kay kon nu ser ñep bo ñewé ci biir réew mi kilifa diiné yi kilifa aada yi surtout nak wil santé yi nga xamni doomi soxna yi fi dañ ñuy top bu baax bu baax sax wa bu baax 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 ma nga joko ñom ci lu ne waye gis na ni wa salum ku leen gëna bëgg tur yalla amu salum salum yi abdou ñom ak ñom ak ki ñoyam ñom ak gambien ñoyam wa fini chaque jour ay ndaraami ay sokon dekk yoyu gaay ngay wo rek wallahi ba ci wa kawlak yaay yi waaw yalla yalla def tawfiq min ya rabbi ñom ñep ñu bëgg ay secret la dakar comme ça ken dessu sosu jigen ñi nak yalla yalla defal leen jam ak salam min ya rabbi bu ko defé ñu ñow ci salle bi nuyu ñi fi nek tara ñu ngi leen di siaré
ak mbokk talib yi fi nek yep des ser yo sona aissatu man le delogier kan wa dila ñaan nga am jamm amin ya rabbi tawfiq amin ya rabbi di ñaan sa abdou assis mi kasalika liggey bu sel bi yep legui legui ma nga jot kenn ku nek luga sonna kumba ndjay man waxal assis ne ko nay gaaw ci affaire yi ndax ñun sen bi lay am mom lañu sétal han sonna kumba legui la koy diglu ni da la ñu ne o gal bu muy tardé tardé kat la sama tardé man ne ko problème connexion la ni am sénégal dafa metti wa mo lool la ndaysan wa kay kon legui sen message egg na xamna won dina tontu après ndaysan wa excusez wu le tout hein ndaysan wa ak ñeneen ñu melni ñom ndaysan wa buñu sey on ndaysan nim leen safé ba ngeen diko xaar ndaysan dara du tak yalla yalla defal tawfiq ak sutura ak ndaysan yalla defal leer sonu kumba jerejeuf ak ñi melni yow ndaysan ba ki nek keur mbay fall encore sonu da na xadi la tuddu mo tam lolou lamay wax dem ndaysan ñu ngi siar ñep bu ko defé sonu ay second tay la aljuma 19 novembre yalla nagn ko fekke 2022 and ak wer ak tal yep gëna dox amin ya lu gëna nek ci kaw rek nonu baña wacc amin ya rabbi du jay seydou yul alayhi salatu wassalam amin ya bu defé kon ñu ñew ci pench bi jox la kaddu gi dila xaar ba xam fo bëgg gënte wa ken jere jeuf ak kan kon niñ kay waxe sa su nek rek di len wax ni rek kep ko xamne wo nga ñu jotto ñu waccal message rek ci ñaari numéro yoy ngeen ni gis budé question la ngeen bayiko ci budé señ bi ngeen soxla aussi ngeen bayyi ñu ci rek ak lu ci mëna am ngeen bayiko lu ci melni aljuma nak day xawa metti lool pour ngeen jot ni ñu ci jéggolu bu baaxa baax même señ bi ku ko ci woy do ko mëna jot parce que ku ne xamna ni aljuma dafa xawa gatt moment bi mi xey di paré juma dal di dugg ak yoy yépp dal voilà ñuy jéggolu bu baax ci surtout les vendredis Abdou Aziz ñu ñew ci première laaj bi